l'esprit et mentalité moo fi nekk. da ngay gëm sa bopp ki gëm boppam ngeen ànd liggéey bi taxaw mais bu fekkee ne da nga fee nekk rek ni man toujours maa fi continuer nekk wala toujours maa mel ni déedéet. da ngay gis sax tey jii benn star nekk ci équipe jékki-jékki wàllum wëy keneen ñëwaat ñeneen ñi ñëwaat tam dajaloo waat defar pour mu baax te métier yi nekk ci Sénégal yépp benn métier rek moo ci taxaw muy théâtre sénégalais loolu rek war na mën a tax suñu mag yu baax yi di ñoom Pape Faye Lamine ak suma rakk ja Ibrahima gën cee góorgóorlu bu baax pour ñu jàppale théâtre bi mu jug ndax tey jii boo gisee série yi di am ñu bari di daw di dem ci télévision yi man blâmé wu ma leen parce que nit boo amul loo ndékkee wala amul loo xëddee wala amuloo loo ndogoo mais nit wala fa nga dem bu théâtre doxul da ngay wut métier nga boole ko ak moom aussi nga baal ma sëñ Mansour pour xëdd ak loo dogoo rek la c'est un espace d'expression pour ki bëgg métier bi ca amul fu mu exprimer wu parce que demoon nañ ay temps ba fii amuñu salle de cinéma dinañ dem bis xam naa ba duñu am théâtre wala boog jot ca du yomb donc c'est un espace pour ces jeunes qui veulent quand même s'épanouir ci boobu métier bu ñu ko gisee rek côté économique bi de toutes les façons wàllu survie waaw non da ko yàq da ko yàq mais man toujours damay insister ci benn côté rek que na nit ñi xam ni ñu lii ñu yor métier la du lu ñuy fooy parce que ñun dañ ko jàng bu ñu jugul tamit école des beaux-arts jóge na ci ay loxo yu wóor muy loxo Cheikh Tidiane Diop ku ci nekk xam na li mu def ci Sénégal yàlla na ko yàlla yërëm te yexe ko nit boo amee dara da nga koy jël valoriser ko ñun suñu théâtre bi actuellement dañ ko war a valoriser parce que nag ñoo ngi toog nii rek mais ku nekk xamante nga ci sa biir ñi nekk Sénégal ñëpp xam nañu ñu koy defee ni ñu ko bëggee ak ñi ko du def nañ ko bëggeewul nit loo amul personnalité amuloo te dignité gëmuloo ko da ngay liggéey bay bëgg a dee rek mais doo ci am dara ñooñu nag suñuy frère nañu ñu nag ñoom ñoo bokk métier bi xanaa que dañ leen di encourager pour woo leen tamit ñu jéem a xamaat ban yoon nañuy taxaw pour mën a liggéey ngir am lu ñu mën a taralee seen njaboot. très bien merci Mansour bon xam naa laata ma ñëw ci Pape Faye li ma ci xaw a jaaxal rek mooy ñooñee ngeen ne li ñuy def baaxul ñoom ñooy ak ni ko gën a waxee ñoom ñoo leen yóbbu ardo yéen ñi fi ne woon boobu ak léegi dañuy gis non il faut dire les choses comme telles pourquoi lan ngeen yéen a sàggan wala nit ñi bëgg médiocrité. mais El Hadj yow mbër nga wala lan. parce que ñun suñu métier amul ardo métier la moo xam ni ne dafa lalu ci xam-xam dañ ni le théâtre en fait li Moustapha wax sànq li ñuy def à la télévision du théâtre nañu génne turu théâtre bi c'est parce que yéen it ci seen bopp faral taalu leen def ay émissions yoo xam ni dinañ ci xamal nit ñi lan mooy théâtre lan mooy téléfilm lan mooy dramatique lan mooy mélodrame yooyu yëpp ñu mën leen ko xamal parce que suñu population xamaguñu dara li leen gën a yitteel yéen télévision yi du yéen rek xam nga lan la Macky Sall fii Ablaye Wade fii nu ñu koy waxee ci Idrissa Seck fii ñooy monopoliser presque presse bi dañuy yeewu suba ba ngoon moom la nit ñi di lire sawar cee jënd axaar doole muñu culture defal ndànk rek da ngeen di wax non Lamine xam nga du jongante yëf yi problème de waaw du jongante mais dañu yóbbu ardo xam nga ñun ñi la fi woo ñu la fi woon nangu nanu ñu waxtaane télévision yi parce que aussi ku ne yaa ngi sa béjjënu ñëwuñ fi rek pour ŋàññi leen yéen mais ñun tam li ci suñu wàll daan ci indi ak jubbante ak góorgóorlu moo tax man la yow donc sa gàttal da nga bëgg ne doole lu ñu culture et on prend note n'est-ce pas effectivement léegi on passe à Pape Faye nga baal ma ci gàttal rek rapidement yow tam njàngat bu njëkk bi ngay def li mu bëggoon wax déjà mooy excuse ci retard bi merci d'abord dama bëggoon wax ci reportage bi si vous le permettez parce que xaw ma laata mu ñëw loxo mais j'ai vu que Blaise Senghor la ñu focaliser wu mais j'aurais aimé aussi que kii def reportage bi waroon mën a jaar ci yenn arco yi jël xalaatu artistes yi parce que am na Douta Seck ñu fa nekk am na Pikine banlieue am na Guédiawaye et cetera pour nga am benn champ bu gën a large bon alors si débat bi c'est important dëgg ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci théâtre di ci def formation am ci technicité de jeu ñooñu feeñuñu ci théâtre ci écran télévision non à dire vrai les vrais professionnels feeñuñu ci écran télévision alors cela veut dire quoi que ñi nga xamante ne xëy na ñoo feeñ tey di leen
sargal parce que am na ñu xam nañ am nañu talent je voudrais le remercier les féliciter am na itam on a parlé de quantité baax na parce que cela veut dire tout simplement que sunu métier bi nit ñi bëgg nañu ko ku nekk aujourd'hui ba nga ñëw ci géewu théâtre pour wane sa bopp nous sommes très contents waaye dafa am lu jiitu loolu mooy formation bi xale yi dañ ci dugul ñun ñi ngi def lu ne ñu koy def soppe ngi nii du xam na li may wax tout récemment def nañu benn formation bu am doole fële au niveau du Grand Théâtre ñi nga xamante ni véritablement dañu bëggoon a gëstu xam lan moo nekk ci biir yaax bi ñooñu ñëw nañu ñu jox leen li ci waat je pense que loolu la ñu doon séentu ci artistes yi mais quoique gis nañ ñi xëy na am na ay insuffisance quelque part am na itam foo xam ne mën nañu ne am na qualité mais ñi nga xam ne am nañ ay parce que affaire bi mooy du dara nga ni man am na lu ma xamul naa dem ci ñi xam ñu jox ma ko je crois que métier bi il faut nga am humilité parce que boo amee humilité doo dem parce que sinon ça va être ce qu'on appelle benn feu de paille da nga am brillance juste pour un moment et puis disparaître te kooku artiste bu nekk war na ko moytu voilà lan moo ci seen responsabilité yéen ñi jiitu gune yi ci métier boobu ak léegi quelque part aussi est-ce que nanguwu leen ni yéen am na fu ngeen seetaane désunion bi sëñ Mansour junj na ko sànq bu ngeen àndul nekk benn say également yi tasaaroo ku ne dugg ci digg bi amul désunion xamul tax bu doon désunion am na du ñu créer l'association nationale des artistes comédiens du Sénégal ak yeneen association yi nga xamante ne ñu ngi dans toutes les 14 régions du Sénégal Lamine est là dégg nga ah donc ma yaakaar ni kii Mansour yoroon na banlieue xam na li ci nekk gaa ñi je pense que responsabilité dëggantaan ñun li ñu war mooy tous les jours toutes les semaines di leen woo formation parce que depuis que ñu créé ARCO foo ci dem en tout cas au niveau de Dakar ak Rufisque chaque semaine il y a des plateaux de formation chaque semaine mais nit ñi nag boo demee ba yëg sa bopp ba nga ne mën naa attan naa am na ay mbagg kon du ma dem yaa ngi nax sa bopp très bien il faut nga suufee pour mun a dugg ci yëf yi nga xam ne amuloo ko nit ñi jox la ko merci c'est tout simplement jërëjëf Pape léegi ma ñëw ci Ibrahima comprendre li tax ma mujjee ndax mooy caat soppe lan la sa rakk yi sa naatango yi lan moo xew ci métier bi bon comme am njàngat la rek waaw doyen maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax di ziar téléspectateurs yi man da nga ma defal tey lu rëy ndax ñi toog il y a 15 ans il y a 20 ans ñoom lañ doon seetaan di leen bëggee ba ñu motiver suñu dugg sax ci biir théâtre bi donc tey bu ñu demee ba bokk ak ñoom plateau di exprimer wu loolu yëpp sant yàlla la ñu ñaan yàlla mi dara tëwul yàlla nañu yàlla jàppalewaat ba ñu amaat ay at yu bëri di ko ba di ko féetee nga may ma tamit rek benn kii bu ndaw parce que ku nekk xam nañ théâtre fan yi passé ak weer yi ñu gën yëpp dañ ko amputé ku xool ñi fi jóge ñëpp te bokkoon ci théâtre te doon fi def lu am solo li ko dalee ci Père Ndiaye Doos ba ci Adja Mam Sey ba ci Serigne Fall Ma Ndiaye ba ci keroog Makodou Mbengue ñoom Mayacine tout ça ku nekk xam na ni kon théâtre am na lu jóge ci moom lu bëri ma koy jaale suñu mbokk yëpp ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bëggee débat bi nag man fi ma ko campé mooy ci ñetti fànn yi mooy benn bi télévision yi dañ ci am ay responsabilités comédiens yi am ci ay responsabilités population bi sax à la limite am na ci responsabilité télévision yi fi ñu ci amee responsabilité mooy du ñun rek suñu traite mais même conférence yi sax ak ostas yi seen traite la parce que ci la télévision yi profité et li ma lay wax boo ko vérifier seen service commercial di ngeen xam ni weeru koor li xaalis di dugg ci télévision yi du ko dugg ci benn télé donc foofu télévision bi am na ci responsabilité parce que dafay préférer ay produits yu ñu koy jox non seulement les télévisions dootuñu produire mais lépp lu waay produire ñëw jox leen ñoom attan nañ ko dawal te pourtant RTS kese moo fi nekkoon au début amoon nañ benn commission boo xamante ni boo indee produit dañ koy xool balaa muy jàll mais actuellement je me demande est-ce que les télévisions am nañ ay directeurs de programme yoo xamante ni sax am nañ baat wala cër ci programme bi ñu leen di proposer lu ñu leen jox ñu dawal parce que dootuñu génnee xaalis ñoom pour produire mais quand on leur donne un produit ils sont capables ñu dem indil la benn waay wala ñaar wala ñetti sponsor jël seen 60% jox la sa 40% déjà loolu donc ñoom seen responsabilité si la bokk beneen bi mooy artistes yi léegi ñu ngi régler problème mu Ramadan pour man
yax bi dafa gën a xóot loolu théâtre bi mu commencé yàqu xam nga yax buy yàqu day ci biir lay commencé di nëb ñii dañu bay seen waar ba pare mais dañu xamoon luy tax ñuy def théâtre passion moo leen ci dugaloon léegi da ngay gis jeune bu mel ni Ibrahima Mbaye Sopé pour mu dugg ci théâtre baal ma ci wax ji mais peut-être ay jigéen ñi ñoom noo tax mu ciy dugg parce que xam na ni bu jàllee à l'écran dina ci am lu bëri wala boog kii xaalis la moo tax mu dugg ci wala kii ay mbokk xam na ni bu génnee télé dina am ay facilité pour am yenn yi wala boog kii bu génnee télé tremplin la pour mu voyager wala leneen donc il y a toutes sortes de responsabilités léegi nag jeune bi bu demee ba toll ci situation boobu dootul am loo xamante ni dina ko gis ci digganteem ak théâtre lu koy baareel et personne ne sait qui est qui xamuñu kan mooy réalisateur xamuñu kan mooy comédien xamuñu kan mooy scénariste tout le monde s'autoproclame tout le monde et bu ñu demee ba tollu jamono jooju y a de sérieux problèmes y a de sérieux problèmes yoo xamante ni duñ ko sax seeti solution bi feneen mais ci ñun lañ koy xool actuellement y a 27 sketchs yu daw ci télévision yi benn clin d'œil ci TFM parce que am ngeen ci 7 am ngeen ci 7 déjà. non vas-y parce que Lamine ko njëkkee affaire yi bon. voilà donc yeneen c'est Lamine qui a montré la voie voilà vas-y Ibrahima. donc yeneen télé yi ñi am nañ 4 ñi am nañ 5 ñi am nañ 6. quantité bi kenn taxatul ñu koy wax. te ku nekk nag aussi en tant que sénégalais mënoo ko xañ métier mu exercer ko fa mu ko war a defee. parce que ñun ñëpp ay théâtre grand yi fi nekk yëpp ay professionnels lañu. li ñu def ci wàllu théâtre ñun ba tey jii am na ay œuvres yoo xamante ne bu ñu ko seetaanee. ba tey dañuy douter ñun ci suñu formation. parce que ñii qualité bi ñuy jouer ak technique bi ñu yor ba tey jii dootoo gis ci jeune léegi. mais nag jeune léegi dañuy ñëw indi ko am lu bees duñ ci def ku gis gars yi ni ñuy jouer actuellement xam ni théâtre waratuñ ko jàppee nañ ko jàppee woon démb non. sa mutation yi gars yi dañu préparé wul ci mutation yi aussi changement yi mag ñi dañoo toog rek naan woy gone yi dañoo yàq métier bi gone yi itam ñoo ne non mag yi dañoo dépassé waaye li ñu daan jouer ay Lapouche Lapaxa ak Lamine Ndiaye. non mais grand xam nga loolu. xam nga loolu lan moo ko waral. dafa am benn kas yu mais xam nga loolu lan moo ko waral. parce que gone yi newul fi il faut que je joue ce rôle là aussi. mais ñii biñ daan théâtre. ñoom acteurs yi xam nga comme mënuñoo wax. xam nga sànq grand Mansour mi ngi koy wax ci par rapport ak Cheikh Tidiane Diop ñu koy ñaan yàlla bu baax a baax. moment yooyu boo xoolee Sénégal bu dul télévision yi. ay ñaar ñetti caméra nga